بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokk yi ñi seetaan fii ci Infoline TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq di leen baal xaq di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. seen mbokk seen xarit seen soppe oustaz Mass Ndiaye dellusiwaat ak yéen fii tey ci suñu ñaareelu émission bi tudd xam sunu diine. tey nag ñu fas yéene incha allah waxtaanee point bu am solo muy loo xam ni ñu bari dañ koo sàgganee te mooy tax suñu àddina jàkk suñu àllaaxira jàkk te loolu moom mooy julli. muy point boo xamante ni nii wax dëgg yàlla boo ko dee waxtaanee sax nit ñi léeg-léeg ñu ne danga leen a yàpp ba di leen ko jàngal ndax jàpp nañ ni ku juddu rek daf ko war a mën te muy mbir moo xamante ni nii bu ñuy wax islaam la nekk ca kaw nga xam ne moo féete kaw moom mooy julli. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko ba fi waaye julli doon lu yàlla fonk ba tax na bi mu koy jox Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yónnewu ko daf ko woo ba mu ñëw mu jox ko ko. bu dee koor yonent bi fii la nekk ci àddina yàlla yónni Jibril alayhi salaam mu ñëw ne ko yàlla nee na ngeen woor. aj màkka lu muy foor yàlla dafa yónni Jibril mu ñëw ni Seydina Muhammad borom bi nee na ngeen aj màkka. joxe azaka lu muy foor yàlla yónni Jibril mu ñëw ni Seydina Muhammad borom bi nee na ngeen joxe azaka. ba ci tuub sax doon jullit lu muy foor yàlla dafa yónni Jibril mu ñëw ci Seydina Muhammad ne ko sa borom nee na nga xeex ak nit ñi ba ñu wax ashhadu an la ilaha illallah. waaye julli bi ko yàlla naree jox Seydina Muhammad dafa yebal Jibril mu ne ko demal nga jëli ko ànd ak moom ñëw. yonent bi jóge fii ci àddina benn guddi mu jóge Màkka dem Palestine war ci kaw alburaax dem seeti sunu borom subhanahu wa taala. bi mu eggee yàlla jox ko julli yi mu nekk juróom fukki julli. waaye ci yërmande gu Seydina Muhammad am ci xeetam yërmande gi yonent yàlla Muusa am ci xeetu Seydina Muhammad ak xam gi Muusa xam nit ñi ndax moo fi jiitu woon ci zahir Seydina Muhammad tax Muusa dajewaat ak Seydina Muhammad bi mu jëlee julli juróom fukki julli yi di delsi mu ne ko ñaata la sa borom jox ci julli mu ne ko juróom fukk mu ne ko yow di nga ko mën waaye sa xeet wi duñ ko àttan ndax nit ñi dañoo dëgër bopp. Seydina Muhammad am yërmande lool dellu ci yàlla ne ko wàññi ko yàlla ne ko wàññi naa fukk yi. mu delluwaat Muusa ne ko ëpp na mu delloote ci yàlla ne ko wàññi naa waat fukk yi mu des fanweer. noonu la Seydina Muhammad di jóge ci Muusa du dellu ci suñu borom di jóge ci Muusa di dellu ci suñu borom ba juróom fukki julli yi ñu wàññi ko def ko juróomi julli. kon fukk bu nekk wàññi nañ ci juróom-ñeent. bi Seydina Muhammad ñëwaatee ci Muusa sax Muusa dafa ni ko ba tey juróomi julli yi ëpp na dellul yàlla wàññi ko. waaye yonent bi daal ne ko nag juróom fukk ñu wàññi ko ba mu des juróom rus na maa dellu ci suñu borom naan ko wàññi ko. juróom yi dinaa ko yóbbu buñ ko jullee ma julli ko buñ ko julliwul ma julli ko. bi mu jëlee décision pour dellu si ak juróomi julli yi moom Seydina Muhammad ci la dégg baatu yàlla bi di wax ak moom naan ko juróomi julli yooyu ku ko respecté defee ko ni mu waree ñu fay la tuyaabay ku julli juróom fukki julli. mbokk yi jamono bu xat bi ñu toll liggéeyukaay yi sori nit ñi di xëy di njëkkante ay oto jigéen ñi xëy di njëkkante oto di dem ci seeni marché yu mel noonu temps bi xat kenn ku nekk natal ci sa bopp bu fekkoon dangaa xëy julli suba nga war koo julli fukki yoon. tisbaar nga war a gontu war koo julli fukki yoon. tàkkusaan jot nga war koo julli fukki yoon. timis jot nga war koo julli fukk gee jot nga war koo julli fukk ndax kon suñuy jëf du gën a tardé.
te bu ko Seydina Muhammad bu ko andi woo nit yàlla farataal ko neex def naqari def wala doo doon jullit. kon nag bi mu amee yërmande ci ñun ba dem wàññi lu ko ba mu doon juróom li jaadu woon ci ñun mooy ñu respecté ko waaye maal asaf ñu ci bari ci ñun respecté wu ñu juróom yi kon bu doon juróom fukk yi duñ ko respecté. kon daal julli nii la ko Seydina Muhammad jëlee ci suñu borom subhanahu wa taala bi mu dikkee tamit dafa wax yu bari ci wàllu julli yonent bi nee na li ñu teqale ñun ñi ñuy woowee jullit ak ñi nga xam ne woowee wuñ leen jullit mooy julli. kuy julli jullit nga ku julliwul weneen tur lañ lay utal waaye tuddoo jullit ndax kat kenn ku nekk fii ci réew mi li ngay def moom lañ lay woowee. koo dégg ñu ne ko tailleur xamal ni ñaw mooy métier am koo dégg ñu ne ko chauffeur xamal ni dawal mooy métier am koo dégg ñu ne ko commerçant xamal ni jaay ak jënd mooy métier am ki la romb yore fasam borom saret nga koy woowee. waaye boo demoon ci tailleur bi ñëw tiim ko ne ko yow doo borom saret waru koo mer ndax li nga ko wax ni doonoo ko doonu ko. kon ki dul julli wax dëgg yàlla buñ nee ko doo jullit waru koo mer parce que doonu ko. kon kiy julli moom la ñu mën a woowee jullit ndax baatu julli bi lañ jël xool ki koy def ñu woowee ko. waaye koo ni fi doo jullit mu mer te bu julli jotee ñi ngay gis ñuy julli dañ leen di wàññi ña koy jullee na mu waree it dañ leen di wàññi. kon daal li ñu teqale ñun jullit ak ñi ko doonul mooy julli ku bëgg ñu lay woowee jullit da ngay fonk julli. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amul ku mu doyadal ñépp la fonk waaye bi mu tëddee ci lalam nekk ci sukuraat malakul mawtu ñëw di jël ruuxam yonent bi li mu mujjee wax ci gémmiñam mooy fonk leen julli ak seenu njaboot. julli la yonent bi inna salaata wa mamlukan la axiru ma awsa bihi l Mustafa. yonent bi nekk ci situation yu metti nekk ci waxtu wu tar muy waxtu wu faatu waaye lu feebar bi metti yonent bi li mu bàyyiloo xel nit ñi mooy julli. kon ki dem ba tëdd ci lalu faatoom xelam dem ci julli mu bàyyiloo ko xel nit ñi kooku nag wax dëgg yàlla loolu mu dénkaane waroon nañ ci bàyyi xel. kon daal mbokk yi nañ leen bàyyi xel julli. sallallahu alayhi wa sallam beneen yoon ñëwaat nañu laaj ko ne ko bari na sax luñ ko laaj loolu waaye benn bu nekk ak la mu tontu. nit dafa ñëw ci yonent bi ne ko ayul amali afdalu ban jëf moo gën ci jëf yi. yonent bi tontu ko ne ko assalaatu fi waqtiha jëf daal bi ci gën mooy nga julli ci waxtoom. kon du damay julli rek saa yu ma jullee baax na julli dafa am heure yuñ ko war a def. julli dafa mel ni ci ñun nga dem ci docteur bi mu jox la ay comprimé ne la boo xëyee naanal benn heure sangam naanal benn heure sangam naanal benn. boo nee suba boo xëyee ndékki naan benn boo añee naan benn boo reeree naan benn nga dem boole yépp naanandoo boo moytuwul sa feebar day yokk waaye du wér. kon julli it ay comprimé la yu ñu jox benn bu nekk am heure buñ ko war a jël. boo ko jëlee avant heure bi mën na laa lor boo ko jëlandoowee mën na laa lor. kon daal li jaadu pour ñu am wér mooy dañuy def suba heure am tisbaar heure am tàkkusaan timis gee benn bu nekk ñu jox ko heure am. yonent bi laaj nañ ko mu ne julli ci waxtu wa moo gën. suñu demee ci alquran ci suratul maa'un muy ara ayta danañ fa fekk suñu boroom di wax ni waylun lil musallin. yàlla nee na pax bu xóot bu nekk biir safara ñu tuddee ko waylun foofu jullikat yi laa fay dugal. fa waylun lil musallin yàlla nee na ñiy julli laay dugal ci pax mu xóot moomu tudd waylun mbugal mu rëy mi ngi leen di xaar. ñi doon julli ñépp mel ni ku xaw tiit ne sunu boroom yaa ñu julli loo ba noppi tëkkoo ñu waylun ñun ñuy julli. yàlla daal di teg ca lam cay teg muy allazina hum an salaatihim saahuun ñi may waxal mooy ñi nga xam ni dañuy julli te dañoo sàggan ci seen julli. sàggan gi nag dafa yaatu ku julli gu teeyul kooku ci allazina hum an salaatihim saahuuna la bokk ñi sàggane seen julli. ki dul julli heure
kooku ci allazina hum an salaatihim saahuuna la bokk. am na koo xam ni jullee na julli gi teey na comme ni julli war a teeyee waaye xelam nekkul ci biir julli gi kooku ba tey ci allazina hum an salaatihim saahuuna la bokk. kii julli te xamul lu ciy farata xamul lu ciy sunna xamul bu yàqoo nu mu koy defaree kooku tamit allazina hum an salaatihim saahuuna ci ñooñu lay bokk. mën nga cee bañ a xam dara nag di julli te di jàng julli naka lañ koy defee bu boobaa génn nga ci am ma xamoo laajte woo jàngi woo di ko defee ni nga ko sentiree wax dëgg yàlla loolu nag taxul woon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jëli woon ko ci sunu borom te yonent bi wax dëgg bu ñu royee ci moom yàlla nee na ko jéggal naa la say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj xanaa kon aljana la jëm waaye teewul Seydina Muhammad di taxaw di naafila ba ay tànkam neew yi ba benn soxnaam ne ko xanaa yàlla jéggalu la say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj mu ne ko xanaa suma yàlla defalee loolu dama ko dul delloo njukkal ci jéggal gi ma jéggal kon kii mu leer ni aljana la jëm muy Seydina Muhammad mi ngi doon continuer di julli waxuma la farata yi waaye di ci dolli ay naafila yonent bi tudd na fukk ci saxaaba yi nit ñi ñëpp aljana lañ jëm Aboubacar ci la bokk Omar ci la bokk Ousmane ci la bokk Aliyun ci la bokk muy xulafaa ar-rashidin ñeent yi ci lañ bokk ak yeneen juróom benn muy fukk waaye ñii bi leen yonent bi tuddee ne yàlla nee na aljana ngeen jëm teewul ci lañ gën a fonk julli suba tisbaar tàkkusaan timis gee mbokk yi yowmal xiyaam bu ñu teewee ci sunu kanamu boroom teg sunuy saakuy jëf saaku koor a ngi nii saaku aj màkkaa ngi nii saaku joxe azakaa ngi nii mbooleem saaku mi ngi nii waaye yàlla balaa vérifier benn saaku julli lay jël xool ko ba noppi bu xoolee julli gis mu baax mu ne yi ci des jarul xool ndax comme que julli baax na yi ci des yépp baax na waaye bu xoolee julli gis baaxul danaan vérifier leen yi ci des ndax comme que julli gi baaxul yéen ñi ko dem baaxul kon li nga xam ni ëllëg moom la ñuy njëkk a xool dafa jaadu ñu defar ko ba mu rafet am na kayit yu bari yuñ lay laaj loo yuñ lay utloo booy tukki waaye amaana boo demee aéroport sax mën nañ la ko bañ a laaj waaye am na ci boo xam ni moom neex laaj naqari laaj mbaa doo tukki julli nag noonu la moom bu neex la ñu laaj la ko yowmal qiyaam mu naqari la ñu laaj la ko mën nañ laa bañ a laaj ndax daan nga saraxe dégg nga ndax daan nga naafila waaye julli ci boppam suba tisbaar tàkkusaan timis gee nit ki foo mën a jaar dinañ la ko laaj gannaaw ba dañ ñu koy laaj waaye nañ ko def ca nam gën a rafete suñu maam alaaji Abdul Aziz Si Dabaax dafa ni xam ngeen ni julli lu rëy la inda malikina mboolem ibaadaat yi julley bopp ba dog ko gënul dafa jël jëmmi nit ndax ponk lislaam juróom la mu jël jëmmi nit daat ni benn loxo bi mooy ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah mu ne beneen loxo bi mooy itaau zakati joxe azaka mu ne benn tànk bi mooy sawmu ramadan woor weeru koor mu ne beneen tànk bi mooy xajjul bayti aji màkka mu des benn poto mu ne benn bi nag te mooy bopp bi nee na mooy iqaamu salaati taxawal julli mu ne mën ngaa gis ku amul benn loxo di dund mën nga gis ku amul ñaari loxo sax di dund mën nga gis ku amul benn tànk mbaa ñaari tànk di dund waaye ba ilaa yawmi diin doo gis ku amul bopp di dund mu ne nag kon juróomi poto yi nga xam ne moo tabax islaam ñeenti mooy ñaari loxo ñaari tànk bi féete kaw mooy julli nee na bopp boobu laa misaalee ni moom mooy bopp kon bu fekkee dem nga màkka joxe nga azaka woor nga woyar koor wax nga ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah yépp yaa ngi koy def te doo julli nee na bu boobaa li nga defoon yépp zéro la waaye mën ngay julli def lépp doon jullit ba mu des dem màkka te mosoo dem màkka du tee nga nekk jullit mën nga di def lépp ba mu des woor weeru koor nga am feebar ba wooroo du tee nga nekk jullit mën nga def lépp ba mu des joxe azaka amoo loo ko joxe du tee nga nekk jullit waaye loo mën a def te boole woo ci julli génn nga ci jullit ñi
yàlla nag am na fulla yowmal qiyaam bu nit ñi teewee mu ne ñëw leen ba ñëpp ñëw mu ne ku sujjóot dugg aljana. bu boobaa ñi daan julli day yomb ci ñoom pour ñu rukon si gi sujjóot dugg aljana waaye ku ko daawul def ku ko fonkul woon boo bëggee rukon bëgg a sujjóot day mel ni weñ lañu jël roof ko sa digg ginnaaw doo mën a sujjóot. mbokk yi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jóge na fii ci àddina dem visiter ji safara visiter aljana delsiwaat waaye ba mu delsee dafa toog di jooy jooy yu metti ba Fatima doomam di ko laaj lan ngay jooy. yonent bi di expliquer yëm fa gis bokk na ci bi ma ci intéressé tey bi jëm ci wàllu julli nee na gis naa fa jëmm ju toog malaaka tiim ko yore xeer wu rëy ne malaaka bi day xàcc ba fa ay loxoom yam dóor ci digg bopp bi bu ko dóoree bopp bi day xar ñaar nee na bu bopp bi xaree ñaar xeer bi bëri mu dem fu sori malaaka bi dem dox ndànk jëliwaat ko balaa agsiwaat fekk bopp bi defaruwaat mel na mu meloon. yonent bi nee na bu ñëwee dóoraat bopp bi xaraat xeer bi bëri ngóoti malaaka bi jëleeti bu ñëwee fekk bopp bi defarooti bu ñëwee xàccaat ba fay loxoom yam dóoraat yonent bi nee na ma taxaw fa diir bu yàgg noonu rek la ñuy def waa ci di dóor ci bopp bi muy xar ñuy jëli xeer bi bopp bi defaruwaat. nee na ma ne gees malaakam mi ma àndal ne ko waaw kii ñuy dóor bopp bi muy xar lan la def. nee na malaaka bi daal ne ko kii mooy ki nekkoon ci àddina bu suba jotee mu julli ko ci heuram bu tisbaar jotee mu julli ko ci heuram tàkkusaan mu julli ko ci heuram timis mu julli ko ci heuram ànd ak njàpp waaye benn waxtu dong la daawul julli muy gée daal dakaa sàggane woon daawu ko julli. ñàkk julli gée googu nag moo ko yóbbee lii te lii mbugalum barzaqam dong la bu ëllëgee bu ñëpp dekkee yàlla àtte ko soo ko xool fu mu jëm loolu yàlla ñu ci yàlla musal. kon ki bàyyi gée ñu koy def nii waaye yow mi bàyyi timis ak gée kon fa kay fa ki bàyyi tàkkusaan ak timis ak gée kon nan la ñuy def ki bàyyi tisbaar ak tàkkusaan ak timis ak gée nu ñuy def ki nga xam ne daan la bi ma ko ci julli kenn xaw ma woon kañ la ki ci mësta jaar naka lañ koy def. kon mbokk yi nañu bàyyi xel iblis de nee nañ foo teg sa tànk ci kaw suuf te dëkk jamu la fa rek iblis taxawoon na fa jaamu yàlla ba yàlla jël ko moom iblis jinne la yàlla nga ko bind ci tàkk-tàkk jël ko àndale kook malaaka yi muy ànd ak malaaka yi di dox ay mission yàlla kontaan ci moom. waaye xam ngeen lan moo ko yóbbee lii ba yàlla dik ko safara yàlla daf koo sant mu sujjóot benn sujjóot mu lànk ne ko duma ko sujjóot. yàlla ne ko kon dàq naa la garaat boo amoon tey jii dindi naa ko. waaw bu iblis buñ ko dàqee ndax benn sujjóot yow mi bàyyi sujjóotu suba ñaata sujjóot nga bàyyi yow mi julliwul suba ñaata sujjóot nga bàyyi yow mi julliwul tisbaar ñaata sujjóot nga bàyyi yow mi julliwul journée bi yépp ñaata sujjóot nga bàyyi. iblis bàyyi benn ñu dàq ko yow nga bàyyi lu ëpp li iblis bàyyi ba noppi bañ ko la dàq kon bala yàlla dàqee yàgg na. dañu bàyyi xel sunu maam aadama yàlla tabax aljana ba mu rafet dugal ko fa mook xawaa ne ko lekk leen lu leen neex dem leen fu leen neex waaye bu leen laal garab gi ñu dagg ci doom seex yàlla dàqe leen aljana wàcce leen ci àddina. léegi bala ñoo togg bala ñoo lekk dañoo togg te amul woon daawul def lool ci aljana bala ñoo naan dañoo rooti te amul woon loolu amul woon ci aljana bala ñoo sol dañoo ñaw te amul woon ba lu ñuy bëgg a def léegi lu ñuy bëgg am dañ ciy sonn te loolu amul woon ci aljana. waaye lan moo tax yàlla génnee leen ñaata bàkkaar lañu def benn bàkkaar kese lañu def benn bàkkaar lañu def yàlla génnee leen ci ni mu ko mën a misaale ndax yonent sax dañ yàlla daf koy aar ba du def bàkkaar waaye benn daal la def boo xam ne yàlla neewoon na ko bu ko def. kon maas mi nga xam ni dafa dëkk ci def bàkkaar ki def benn ku duggoon def benn ñu génnee ko yow nga dëkk ci def bàkkaar bëgg dugg. waaw buñ nekkat biir stade bi ku solul ay crampon doo fi football ki def ay plastique bu mu xalaata dugg yow mi def tànki neen taxaw ci bunt bi bul xalaata dugg. kon
kon sunu maam aadama ne ci biir def benn ñu génnee ko yow nga ne ci biti bëgg a dugg dëkk ciy def kon yow sa dugg wóoragul. kon mbokk yi nañ leen fonk julli bu dee ci wàllu jaamu yàlla moo ci ëpp bu doon métier la mu ñuy wax comme mécanicien wak yu mel noonu dañ naan moom moo ci ëpp ay clé nuñ ko war a defaree nu ñu war a réparer fii julli moo ko ëpple. bari na ku julli ba noppi yàlla taxañ julli gi comme mbub mu tilim mbub mu ràpp sànniwaat la ko julli gi ci boppam di la móolu ne la ni nga ma sànkee ni nga ma ñàkk a toppatoowee yàlla na la yàlla ñàkk a toppatoowee noonu. kon mbokk yi tey jii julli lañu andi woon pour ñu fàttaliku ko yàlla ñu yàlla xër ci fonk julli yàlla ñu yàlla musal ci sàggane julli nañu bàyyi xel moom la Seydina Muhammad mujjee dénkaane kon yàlla ñu yàlla fonkloo julli fonkloo ko suñu njaboot fonkloo ko mbooleem jullit. ñu ngi daanal fii sunu kàddu seen mbokk la woon seen xarit Oustaz Mass Ndiaye fii ci Infoline TV ñu ngi jéggalu yàlla te di leen jéggalu di ñaan lépp loo xam ni jànge nañ ko fi yàlla nañ ko xam lu ñu fi xamee yàlla nañ ko mën a jëfe lépp lu ñu ci jëfee yàlla nañ ko yàlla nangul yàlla nañu yàlla boole ci ñuy dégg wax xool la ca gën a rafet ñu topp ko. in uridu illa al islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. bismillahir rahmanir rahim. اقرأ باسم ربك الذي خلق